Assalamu alaykum gannaaw biñu santé yalla nuyu len di len sante gi len gëreem ci ziar bi nga xamné déjà chaque année den kay def mom mo nek 20e bi nga xamné mom moy ziar anniversaire Serigne Nayèle ba bi nga xamné mom lañuy def fi ci Dioubop en face de l'université de Saint-Louis ñoo ngi len di gëreem mbolem ñi fi nek yépp di nuyu di gëreematé ci ñi nga xamné tamit ñi len di gëreem moy nit ñi nga xamné ñoo wuy ci daara yeek serigne yépp tabarakallah ma sha Allah ñewon nañ fi tay fani yépp ñoo ngi wacc ay kamil di def ay dua tay la affaire bi jeex taggo di wax ni nak yalla nañ ci yalla jéggal te yalla may ñu ci réew mi nek ci jamm di tamit ñaanal njitu réew mi di wax ni njitu réew mi yalla nak yalla defal jamm njitu réew mi gacc nga laama ma sha Allah réew su nexé béré ay rétane béré ay fo béré ay ciow wante rew bu neexul li yep du ko am ne muñ insha Allah yalla xamna lu muy def te yalla dina ko defal insha Allah lu gin ci mom ñukay ñaanal ñun mbollem ñi nga xamne tay ño nek ci gannaawam tay kep ku fi nek tay ci chef de village régional yep ak ci département bi national tay ño ngi ci gannaaw président de la république ñom ñep jappante nañu japp président de la république ndax ci kasso kasso yi nek fi yalla dindil nuko fi ci bir rew mi di ñaan tamit talib yépp tabarakallah ñom tamit japp nañu jog nañu pour and ak njitu rew mi tay pour jappalé ka ci lepp kon nak ma ngi gëreum serigne yi nga xamné tamit jog nañu pour di def lolu di jappalanté ak président di jappalanté ak nga xamné tamit moy nek premier ministre wax nak alhamdullilah rabbil alamin senegal neexna jamono yi ñu tollu ni té may ñaan serigne yi nga xamné dañu japp di def ay déclaration képp ku nga xamné da nga nek serigne so buggé dox jamm boko dem diko wax ci télévision yi boko dem di wax ci télévision yi mën nga am sa wax nga dem ñaan audience nga gis ak président nga waxtaan ak mom wanti mëno tok ay xalel sekk la wala nga gis ay nit ñuy manifester waxo len ko be paré yow nga dem di ñew di wax président li nga xamni du nonu lolu yoon mayuko sharia mayuko serigne amul kenn kuñ ko may te gis nañu temps yi ak ci ñi nga xamni pour buñu yaq turu serigne yi ñoñu duñu ay serigne kep ku nga xamne da ngay yew fit do serigne kep ku nga xamne da ngay ñew di tutel president do serigne serigne ak njitu dekk ak imam day dem andak president de la republique so amé musibe nu dem rek lek ndank be rew mi nekkat ci jam wanti do top ci ay mbedd di yebal ay xalel ay serigne yu yebal ay xalel nan dem manifester ay xalel ay serigne yu yebal ay nit nan dem satcha ay osan lolu man xawmako ma ngi ñaan nak ñoñu nan ci delu swat yenn yi nak president mo kay fajal bopam parce kanam borom mo koy fajal bopam parce que nit su togné ñepp nañu wax ni nit ki togn be paré no xattiliko ñi di ñi lay atté tay yow wax nga nit ki satchan xaaliss terminal mu nga lay atté koku mo la porter plainte lan mo ci indi nit ñepp dem xana ñun duñu ay nit ñun suñu ay dom ñogi ci bir kasso bi amna ñunu jiñ fofu amna ñunu jiñ fofu satch ñogi ci bir kasso bi kon kuñu jiñ demal no atté la sol la atelé té nek nga ci dëgg nan la bay ñi di atté ñom tamit xeyna dofu ñu nit yi ñogi sétan lool la ñuy wax ni képp ku nga xamné ya nek ci réew mi tay soy sotal sotalal dëgg ku nekkul ci dëgg bu ko kenn sotal ku togn nak ku togn nga xamné togn nga ñepp nan ko dimbalé dem jéggalu su fekké né jéggalu ñu nga def ndank nga bind sa lettre nga jéggalu wala nga awalé ko fi nga war awalé ñepp daanu and ak yow jappalé la ba nga genn ci problème fekk né ay yenn affaire yi nekkuj wane su fekké né ku togn da nga yëngal mbolo bi jëm tribunal kon kan moy dem di kan lañuy tejeeti kan moy upp fi nit doole kon xana légui gendarmerie amatul xana légui tribunal amatul xana légui juge amatul lolu nak din koy wax né président de la république dini wax né président mom lañu denk constitution bi li ñu gis tan yi mom moko wara jëflante ak ñom moko wara régler li ñuy wax dara du ci dik kenn mënul toj réew mi